yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li yàlla wàcce ci moom ci téereem bii di alquranul karim ay atte yoo xamante ne ci la jullit ñi war a sukkandiku pour atte, waaye tamit ay promesse yoo xam ne ci la nit ki war a sukkandiku pour liggéey, ak ay huppu maanaam ay avertissement yoo xamante ne ci la nit ki war a moytu. bokk na ci li ñu laaj te mu nekk actualité parce que sànq rek maa ngi yëgaat ñaari meurtre, kenn ki dañ ko tiire, keneen ki xaritam bu am 15 ans la ñu soupçonné moo ko rey. dafa doy waar, waaye yàlla nee na ci alquran min ajli dalika ci suratul maida, min ajli dalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadan fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamia. yàlla ne képp ku rey bakkan ci lu dul dëgg, yàlla ne dafa mel ni da ngaa rey mbindeef bi yëpp yow. waaye mu wax beneen aaya bu gën a garaaw ba tey ci suratul maida, yàlla ne wa man yaqtul muminan, suratul nisa autant pour moi, mu ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban azima. yàlla ne képp koo xamante ne da ngaa rey jullit te fekk yaa ko tey, yàlla ne kooku noonu fayam mooy jahannama, te fa lay béel, fa lay des, du génn. yàlla ne wa gadiba allahu alayhi, merab yàlla moo ngi ci kaw kooku, wa laanahu, yàlla tamit rëbb na ko, te wa aadda lahu azaban azima. yàlla ne man maa ngi koy préparel mbugar bu tar, ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na la zawalu dunya ahwanu inda allahi bi idami muslimin. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla jële fi adduna bi, tukkal adduna bi moo gën a oyof ci moom, moo gën a yomb ci moom ngeen tuur dereetu jullit. subhanallah. yàlla waxaan na ci alquran ci côté atte bi moom foofu dafa ne rek anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. yàlla dafa ne nit bu rayee dañ ko war a rey, bu pattalee bët dañ ko war a pattal bët, maanaam boo defee dara rek wal juruha qisas, boo gaañee nit ki ci dara ci tayef dañ ko war a fayul. yàlla tamit waxaa ci alquran mu ne ci fayontoo boobu noonu, ci fayoo boobu noonu, ci atteeg fayu, seen dund ci la nekk, seen sécurité ci la nekk. donc yàlla ñu yàlla may ñu dem ba am conscience boobu noonu, ba di appliquer li nga xam ne moom la diine digle, te yàlla ñu yàlla sàmm bi jaahi rasulillah. ñoo ngi wax ñëpp ne képp koo xamante ne da nga bëgg sa doom jàng alquran bu wér ànd ak yarub l'islam, ubbi nañ fi benn internat boo xamante ne c'est uniquement pour ça. koo xamante ne aussi da nga bëgg a jàng en ligne, wala say njaboot jàng en ligne, mën nga ñoo contacter ba tey ci numéro boobu noonu par WhatsApp. yàlla ñu yàlla defal fataw, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah indallah.